seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum sëñ Xaban na nga def maa ngi ci jàmm alhamdulilah. waaw lii de moom mësoon naa gis vidéo bi boo ma ci preuve nag ne dëgg noonu la demee waaye xam naa ne wàllu mbaam xuux moom ci wàllu gëstu am nañu naan yaramam dafa xaw a jege te yaramu nit. moo tax première fois bi ma xamee loolu taxoon na ma ne est-ce que loolu moo tax sax lislaam araamal ko ndax xaw na jege ci yenn côté boo xoolee même ci wàllu roño tey jii am nañu naan est-ce que duñu àgg foo xam ne sax dañu mën a jël roño mbaam xuux jëfandikoo ko ngir remplacer defal ko nit koo xam ne roñoom dafa yàqu te ci yeneen ceeb sax am ñu koy commencé xalaat ci wàllu xam-xam ci wàllu médecine waaw moom li wóor moom dara bari li génn ci rabu àll di ko def ci ay garab wala ay lekk moom xam naa ne lu am la exemple bi ma ci joxe mooy ñàkku tétanos ci fas dañ ko daan fabriqué maanaam dafay mel ne dañuy pigil fas tétanos bu yàlla doo ko dee fas bi résister ba yaramam fabriqué ay soldats ñu ko mën a aj tétanos ñu jël loolu traité ko dafa ci ñàkku tétanos loolu amoon la ba taxoon na pigir tétanos am nañu ko seen yaram daan bañ ba su leen ko pigiree rek boo ko surveillé wut mën na def benn crise jaare ci loolu taxoon na dafa amoon méthode dina wax BCRSK sooy pigir nit tétanos da ngay as toq su tuuti toog jàkkaarloo ko xool wala doo sori boo dalee ma 5 minutes deful dara nga dolliwaat as doos boo deful dara toogaat dama 10 minutes doo ko àggale noonu lañu daan def nga xam ne ku mës a defal piqûre tétanos dañ la ko daan tafal ci saw yaram piqûre bi xaar ba 5 minutes doo nga ñëw dolliwaat am ñu koy def ba léegi sax waaye léegi loolu moom def piqûre tétanos léegi dañ ko fabriqué ci usine ba amatul deretu fas boobu donc allergie bi amoon ci piqûre tétanos bi amoon deretu fas bi amatul loolu kon exemple la rek bu yooyu ne ban na loo xam ne ci rabu àll si koy testé defal ko ca donc ko def ci wàllu garab wala du ñàkk itam ci wàllu ñam wala produit cosmétique yi nga xam ne moom la ñuy wax su boobaa nag léegi ci des kon mooy ci xam-xamu scientifique loolu lañ ci mën a wax kon ñu yore wàllu daara ji nag moom ci wàllu diine ñoo mën a xam lan moo ci mën a dagan ak lu ci mënta dagan muy piqûre tétanos boobu ma wax ñu koy test ci fas te fas ñenn ñi di ko lekk ci jullit ñi wala loo xam ne dañ koo defar jëlee ko ci mbaam xuux te mbaam xuux daganul ci jullit ñi boobaa moom ñi nga xam ne yore xam-xamul islam ñooñu ci mën a yee baax na jërëjëf. asalaamaaleykum sëñ Xaban maa leen di baax la ziar maa ngi ci jàmm alhamdulilah. waaw vidéo yooyu nga gis ci internet bi naan jigéen bi seq ak xaj ba ëmb juddoo ci yooyu ay wax la rek du dara amul deetu xaj antul deetu nit te xaj rabu àll sax mënut a seq nit ba doom juddoo ci loolu moom amut ndax déjà ci wàllu xam-xam rek nit li ñuy wax chromosome nga xam ne mooy programme bi nga xam ne mooy tax mooy programme nit nga xam ne ci suñu borom daxiñ nit ki ni mu war a mel ci guddaay ni karawam war a mel couleur bëtam ak yu bare bare lépp loo xam ne jànk gis nit rek ci ADN yooyu la nekk ñu koy wax chromosome nit 46 la ci am alors que boo jëlee 46 la ci am paire te boo jëlee xaj moom 39 la ci am kon loolu wute na trop baax na jërëjëf. waaw sëñ Xaban maa ngi lii baax nit mënta am ak bàyyi ma doom ndax te ñoo wute lu bare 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 boo jëloon tey nit ci wàllu gémmiñ rek ni mu bindoo ci ay bëñ amul benn bàyyi ma bu ñu bindoo bàyyi ma yi nga gis yëpp daanaka ñii dañuy lekk ñax ñii di lekk yàpp ñi ciy boole lépp di lekk lu néew la waaye soo xooloon seeni bëñ ni mu bindoo sax wuute naa ngi nit dafa si gi taxaw ci ñaari tànk taxaw yeneen bàyyi may dañoo sëgg boo jëlee bi ko ci gën a jege muy golo sax dafa wute nit lu bare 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 ci ni muy doxe fa mën a àgg ci yéeg
ak nit te boo xoolee ci jëmm nii da ngay jàpp ne xëy na moo ci gën a jege nit kon nit ak bàyyi ma mënuñoo am doom mënu nekk. waaw sëñ Xaban maa ngi lay bu baax. waaw ci wàllu saan li may ci gën a yokk bala may tàmbali mooy lépp loo gis muy xeetu sax wala saan nga xam ne tey ji day am lu dee ba commencé nëpp ay sax juddoo ca ñun dañoo jàpp ñun wolof ne lu nëb la moo dem ba jur sax wa waaye loolu nekkul lépp luy borom bakkan di dund dafa am ruu loolu nag mënut a jógee ci lenn lu dul fa mu cosaanoo mënut a jógee ci ay lu nëpp mënut a jógee ci am ñax mu dajaloo def bakkan ndax ko su boobaa théorie yi nga xam ne moom la ñenn ñi scientifique yi di développé di wax ne nit comme li ñuy wax Darwin nit dafa nekkoon picc ba mu yàgg mu nekk di dox ba mu yàgg mu nekk luy raam ba mu yàgg mu nekk jën da ci yàgg mu soppeeku et cetera ci théorie yi mel noonu kon dafay mel ne daf koy dëggal te loolu nekkul boo gisee même lu dee ba nëb ay sax juddoo ci dafa fekk nenu sax da caa nekkoon ba noppi ndax nenu sax mbir fa fees dellu suuf si mi ngi fépp mi ngi ci garab yi mi ngi ci suuf si mi ngi ci fowukaay yi mi ngi ci fépp nen yooyu nag mën na nekk fenn ne fa nemm comme ni mbëtt di mawee yu yàgg ba lay tax mu war a am njëriñ jot mu doog a toj mu doog a màgg fa ci toj doo ko jur aw sax moo waral fu ñu suulee lu dee wala lu ndëm ñu sànni ko nga jekk gis fay sax yu déewul ca la dee waaye programme bi dafa nekkoon mën na nekk ci karaw ga mën na nekk ci mbaxam ya mën na nekk ci butit ya mën na nekk ci suuf sa nga xam ne fa la tëdd kasaalika nit tam bu fekkee dafay ab xale tey ci misaal di fo ci suuf si loxo ya di takk dafa jëlaat ci biir suuf sa ay nenitaan yooyu nag mën na nekk ci loxoy xale bi lekk bu duggee ci biiram ba àgg ci mbaxam àgg ci butit ya ci la noonu mi nen ba daal di focce saan bi daal di juddu commencé nag léegi nag di dund ci biir ga ndax saan suñu borom lu mu ko bindee dund ci biir nit moo ko dàqal fépp mën a dund moo waral saan woowu nekk ci biir di màgg mën na dem bu gudd bu ñuy wax askaris mel na jaan dem ba mën a àgg ci ay junni guddaay boo xam ne mën na dem sax ba jege genn wàllu mètre wala mu ëpp ko donc noonu la demee waaye saan ak lépp luy borom bakkan amul ci lenn luy juddoo fenn fu ñu fa mu cosaanoo ak nen bu toj wala ñu jur ko rek jërëjëf. waaw sëñ Xaban tiwob ndox bu jege tiwob assainissement maanaam tiwob évacuation ndox bu salte loolu gënut nga xam nga ndox dafa sew na boo xam ne nii tiwob bi nga xam ne mooy yore assainissement bi lépp luy évacuation ndox bu salte mën na am benn fuite bu ndaw bu dugg ci suuf si boo jaaree ci wet gi beneen tiwo boo xam ne moo yor ndox mi ngay naan tiwo boobu itam mën naa am ab fuite bu ndaw am lu fay seet dugg ci suuf si ñaari seet yooyu nag bu ñu dajee mélangé wu benn bi mën na wàll morom ji nga xam ne kon ndox mi ngay naan dafay am contamination dafay am jàngoro ju ci rax loolu mën na jur xet bi mën na joxe microbe moo tax dëgg la ndox yi mel noonu traité ko toppal ci eau de javel baax na waaye li ci gën mooy ñu jéem a xam lan moo waral loolu di am bu jaree di nit wooyee sensé ko jaarale ko weneen yoon mu sori tiwo yooyu muy gën bu fekkee ne ndox mi nga xam da nga ubbi mu xonq moom loolu ñaari problème mu plomberie la problème mu kii bi la tiwo bu fekkee tiwo weñ la tiwo galva njëkk yi tiwo weñ boobu bu ci ndox dee jaar di dem ndox mi day leer waaye ndax doo seetlu la nga xam ne moo ciy rëcc ci tiwo ba di dugg ci ndox mi dafay néew waaye fekkee ndox dafa coupé tiwo bi commencé wow ci la xomaat ji di feeñee bu xomaat ji di feeñee commencé xonq nag bu ndox mu bees mi ñëwaatee dana sotti bu njëkk bi fokk dafay xonq bu xonqee ay quelques minutes wala ay heure wala ay fan mu doog a normal loolu problème mu tiwo la baax na jërëjëf. waaw sëñ Xaban sukkër bi ñuy wax sukkaru jabet wala di ko wax sukkaru jabet tam am ay marque commerciale yu ñuy wax Sucria ay Candela yooyu yëpp fi amul jabet mën na koo naan ndax sukkar soof ni ñu ko bindee ni ñu ko defaree day sukkar soo xam ne maanaam boo ko naanee dana la jox cat ko sukkar waaye du res ci sa biiru yaram maanaam jàll ci dee ji loolu yomb ko kon day mel ne sukkar la soo xam ne ni nga ko naanee woon noonu nga koy génneewaat loolu lañ ciy wut mooy tax suukar soos kon du yokk suukaru nit ki nga xam ne moo koy jëfandikoo moo waral ñu di ko jox ñi am jabet
nga xam ne nag ndax suukar li ci wut mooy cafka gi bu nit ki amee cafka gi rek daanaka doy na ko ndax yeneen suukar yi nga xam ne nit mënu ko ñàkk mi ngi koy am ci ceeb di ko am ci mburu di ko am ci yenn lujum yi pour bañ ne suukaram yokk moo tax ñu koy jox suukar soo xam ne bu ko xóoyalee naan suukar sos du yokk suukaru boppam kon ki amul diabète tam mën na ko jël ci commencement bi nag cafka gi day naqari lool ndax bokk na suukar si ñuy tàmm waaye ku ko jël ay fan bu yàggee day mujj nga koy ñuul ba da nga koy yemale suukar si nga xam ne moom nga tàmmoon a jël jërëjëf